kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika min amazaati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahduruni gannaaw ba ñu sant yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat sunu kilifa di ñaanal baax a baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ak yàgg ak wér ak yokk waaye di ko ñaanal baax a baax mbooleem kër yi nga xam ne ñoo jiite diine ji mooy kër xalifa diine yi donc leen nuyu bu baax di leen ziara di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel cabine médicale Xelcom xéewal TV ci biir réew ak bitim réew maa ngi amate mbégte bu baax a baax ak kontaante di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne nii mooy sàmm sa wér gi yaram ci jaamu yàlla la bokk te mbokk yi fan yi ci gannaaw ma doon waxtaan ak yéen ponk bu am solo lool xam naa sax dem na ci ay weer waaye ndeysaan mbokk yu bëree bëri mu mel ni ponk booba soxla na la lool ba bëgg nañ ñu gën ci indi ak sara maanaam gën ci yaatal bu baax a baax loolu nag lu ci mel ni tawat yi ñuy wax hémorroïde li ñu doon waxtaanee naka lay def ci nit ki lan la mën a yàqal nit ki ak itam ëllëg ci biir lan mooy ak jeexantalam waxoon nañ la ne la bokk na ci manifestement mooy biir buy faral di gonfale di jooy waaye koo xam ne ñaar da ngay faral di seere waaye koo xam ne ñaari boo demee cabinet bala ngaa demal cabinet mu yàgg lool nga xam ne nii li ngay dem cabinet li nga koy jëlal day bëri waaye bokk na ca koo xam ne ñaari boo lekkee ba nga xam ne yaa ngi dem cabinet sa dem cabinet day wow loolu moom boo gisee muy wow lool xamal ne yaa ngi ci li ñuy wax buntub seere ba nga lay gën a si te seere moom saa yu amee rek li nga xam ne mooy hémorroïde mi ngi commencé augmenté hémorroïde moom nag bokk na ci la muy def ci doomu aadama mooy ku ci mel ni koo xam ne nii bu fekkee góor la dana ko jural ak néew kàttan bu dee góor la dana ko jural itam ndigg li di faral di métti loolu moom sax góor gi ak jigéen ñi ñoo si yem ndigg luy faral di métti léeg-léeg mu jàpp tànk li waaye ñoo xam ne nag ay dimension la maanaam ñenn ñu si ne ak sa tawat fa mu toll ba tax muy augmenté bay toll fenn fi loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax am na ci koo xam ne nii am na hémorroïde mais hémorroïde booba lan la gën di ko sonal mooy day sotti deret mel ne jigéen joo xam ne nii rek day xapp deret maanaam jigéen ji gis mbaax am na ñoo xam ne noonu lay mel ndax picc boo xam ne ni génn si ñoom ba pare picc booba di xel deret am na ñoo xam ne ni day mel ni façon yi nefare nga xam ne noonu rek lay mel waaye am na si ñoo xam ne ni da leen dem ba yóbboo leen li ñuy wax néew kàttan muy néew doole néew kàttan nag ñu bëri bu ñu ko waxee lañ gën a xam mooy ci wàllu sëy waaye yaatu na lool ñoo xam ne hémorroïde dana andi li ñuy wax mauvaise haleine maanaam gémmiñ yoo xam ne nii day faral di xeeñ lan moo tax mooy xeeñ mooy ñam bi nga xam ne ni mu ngi ci biir jimmi doomu aadama te ñam moom waroon a rees te reesut wala mu yéex a rees ba fekkante gi ñu fekkante mu ngi mel ni ab poubelle ñaari boo ci sànni am mbalit fekkante ga ñuy fekkante ak ñam mu tooy gëm tooy mooy waral poubelle booba day dem ba day xeeñ loolu tax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci ñi kii am hémorroïde mën na koo jural mauvaise haleine nag nekkul ne ku ko am rek da nga am hémorroïde waaye am na si ñoom mën nañ ko am te duñu am hémorroïde ndax da nga gis koo xam ne nii façon pat bu ne dana ko borosoo waaye du gis benn résultat waaye bu commencé jël ay garab rek garab yu baax dana gis résultat rawat na garab yu mel ni garab bu waa Xelcom xéewal ñu xam ne itam ne hémorroïde ci boppam day tee nit ki am doom rawat na suñu mbokki soxna yi am na ci ñoo xam ne ni dañuy commencé jël ëmb suñ demee ba ci biir ëmb booba day yàqu xam naa loola ku ko laal sa xel dana dem ci ndoxam siti ndax commencement bi su fekkee ne nit ki dafa am ndoxam siti te ndoxam siti bi nekk ci biir bi di faral di tàng dana ko jural saa yu jaxasoog borom këram ba pare ndox moomu di génnaat am na ñoo xam ne danañ ci bàyyi xel mais am na ñoo xam ne nii duñ ci bàyyi xel ndox moomu génn gi mu war a génn mooy waral nit ki di yéex am doom xam nga parce que ndox moo jógee ci góor gi war a dem jigéen gi war faa nekk ba am 45 jours commencé def effet secondaire commencé def ay jeexintal maanaam ci biir bi ngir ëmb boobu commencé feeñ loolu bu amul ëmb du fa juddoo kon il faut ndox ma nga xam ne mooy jógee ci góor gi ñu koy wax mandi yu war dem ci jigéen gi te yàlla sa borom subhanahu wa taala ci kattanam war koo def mu dem ba nekk deret dem ba nekk commencé nekk nit ak na mu koy liggéeyee lépp xam nga ne ndox moom bu toogut loolu du mën a am
moo tax am na ñoo xam ne ni biir bu tàng lañu tàng moo tax saa yu jaxasoo ak seen borom kër ba pare ndox moom day génnaat loolu nag ci cadre hémorroïde ci la gën a ci cadre ndoxam siti kon ci la gën a feeñee. bu dee hémorroïde loola itam mën na ca am ba pare dolli ca ne biir ba daanaka ñaari dara du ci taxaw ndax itam saa yu waree gis mbaax fa mu ko gisee day retard maanaam bu waroon am 1 mois gis ko du ko gis wala bu am waree am 15 jours wala maanaam kenn ku ci ne ak fa ngay toll gis mbaax soo fa waree toll gis mbaax da nga koy passé door gis nga xam ne li ñu wax dafa retard boobu nag mooy waral ñaari doom am ko du yomb ndax régal bi dafa war a normal soo normalee rek mooy tax la nga xam ne mu ngi jóge ci ku góor ka di ñëw ci ku jigéen ki ndox moo mën faa toog soo fa toogee nag commencé def liggéeyam ba keroog yàlla subhaanahu wa taala di dogal ne kii fii la war a jaar yoon wi la war a mën a jaar ba am doom waaye loolu lépp nag dafa am ay base yoo xam ne nii moo si jiitu muy wallax njaan boo xam ne itam duyut parce que bu dee ku góor ki war na mën a am doom mais wallax njaan bu duyut du am doom xam naa danaa ñëw ci bis incha allah rabbi niñ mënee seet góor ak jigéen lan moo leen ti am doom parce que man koo xool xam ne rapport bi ñu war a def ñoom ñaar seen diggante moo duyul wala ku jigéen ki moo war a faju wala ku góor ki moo war a faju wala ñoom ñaar ñëpp moo war a faju loolu nag dafa am ñaari analyste boo xam ne da ngay laaj jox nit ki mu tontu delloo la nga sukkas ne ko xam lan wax wala nga dem ci wàllu xel mu nujuum ci xam-xamu siifur nga xoolaat ko soo ko xoolee ba xam kii lan moo ko tee mën a am doom itam nga sukkas ne ko jaar ci yoon ma faj ko parce que am na ñoo xam ne ni comme li ma la wax seen rapport moo duyul maanaam jaxasoo ba ñu war a jaxasoo moo duyul am na ñoo xam ne nii nag jigéen gi ci boppam mu am ndoxam siti waaye rawat na bu demee ba am hémorroïde loolu la koy dal am na si ñoo xam ne ni góor ñi ci boppam ñoom comme ni ma la ko waxee léegi ñoom la seen ndox di manqué waaye nag góor gu am hémorroïde sama gëstu li ma mayegum mooy muntu yàqal ku góor ki pour mu am doom déedéet ndax ku góor ki fi mu toll nii moom ndoxam wala ñaar na baax rek góor mën naa nekk góor dëgg ñu baal ma ci kàddu gi ak ñi ma ko sañ a wax maanaam di yëg sa bopp di jaxasoo sa soxna mu yëg bànneex di am plaisir 100% waaye du tax ndox ma nga xam ne nii moo war a former nekk doom du ko doon ndax wala njaar yi nga xam ne ni moo ci manqué loolu day am ak jeexantal ci biir li nga xam ne ni mooy am doom gu mooy sabab ba ñoo xam ne itam bu fekkee hémorroïde ba léegi comme jigéen ji ab régalam ba normal pour mu am ëmb bu baax dafa jafe kon xalaat ko laal moo tax ñu mbokk soxna yi nga xam ne dañoo am hémorroïde il faut ñu jokkoo waa cabinet médical Khelcom Xéwal ñoom itam ñu ñëw ñu defal leen seen traitement incha allahu rabbi yow mi nekk ci biiram ak bitim réew kenn ku ci ne mën nañoo jëflante yow ba nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala mën na ci def tawfiix bu fekkee itam am nga keneen koo xam ne mooy sa médecin te doy na la alhamdulilah nga jëflante ak moom waaye li ñu ëppal solo mooy doomu aadama yi buñ feebaree naka la ñuy def ba xam ne lii la leen dal feebar la waaye itam dañoo war a faju wér parce que léeg-léeg góor jóg di faju fekk na jigéen gi moo war a faju léeg-léeg jigéen gi jóg di faju fekk na góor gi moo war a faju kon xam kan moo war a faju ak naka lañ koy taxawoo naka lañ ko jàppalee ba nga xam ne nii dana am doom incha allah bi dana baax ñu xam ne nag am doom cib sëy maanaam sëy su fekk ko ne contrat la dama naan am doom bokku ci waaye nag am doom xéewal la sëy jaamu yàlla la boo xam ne nii day mottali nit ak jaamu yàllam waaye bu fekkee ne dañ caa nekk te amoo doom nag jam fu ne lay jógee ñii njorte ko ci ku góor gi ñii njortee ko ci ku jigéen gi kon xale ku laal il faut ñuy gëstuwaat di sàmmat suñu wér-gu-yaram xam itam surtout lekk yi ñu war a lekk yi nga xam ne day dundal hémorroïde ak lekk yi nga xam ne ni nit ki mën na ko lekk waaye du wàññi dara hémorroïde ak lekk yi nga xam ne sax nit ki bu koy jëfandikoo day rey hémorroïde bi loolu nag xam naa incha allah bi ci biir émission sàmm sa wér-gu-yaram bu ngi ñuy topp wala ci biir yóbbal suba wala ci biir jotaayu xamle parce que am nañ fi ay pàcc yoo xam ne li tax ñu jukki ko indi ko noonu mooy bëgg nit ñi di mën a génneeku ci li ñu waxtaane bu dee sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk da nga xam ne loolu ci wàllum santé ci lay dox bu dee émission jotaayu xamle ba léegi sax mën na laal wàllum santé waaye ci li mu gën a xam mooy lañ war a xam te réer si lu mel ni wàllum xel mën na juum niñ ci war a mën a waxtaane ba gindeeku ci ba xam fi ñuy teg suñu tànk wala mbir mi nga xam ne ñu ngi ciy dugg wala waaye jotaayu xamle moom dafa yaatu bàyyiwul dara kon moom bu ko neexee sax mën naa dugg léeg-léeg ci wàllum santé ci kaw bu ko jaree waaye ñoo xam ne yóbbulu suba moom yóbbulu suba la mën nañu andi lu ñuy waxtaanee ko waaye lenn lu ci ne bu ñu ko indee rek dana gën a leer léegi-léeg mën nañoo andi émission jotaay xam ne wax li ñuy waxtaanee bind ko ci titre bi wala ñu wax émission jotaay xam ne rek ki nga xam ne nag moom intéressé na ko bu topp jotaay bi dana ci gindee ko bu baax a baax waaye bu leen di fàtte li nga xam ne da leen soxal su ngeen ñëwee ci li nga xam ne ni mooy
vidéo bi ñu mujj publier incha allah ba ngeen commentaire ci bu ko defee nag bu ñu defaat émission de si ñëw bu soobee yàlla sunu borom subhanahu wa taala bala ma jeexal ma continuer waat tuuti ci wàllum hémorroïde moomu xale yu ndaw yi da leen di dal da leen di ŋàcc hémorroïde dafa am ñaar interne ak externe maanaam bi ni ci biir ak bi ni ci biti bi ni ci biir day wal nit ki léeg-léeg mën na dem ba am yaram bañ jàpp ne kii leneen la wala ñu dem ba jàpp ne sax kii dafa commencé dugg weeram wala fekk ne biir bi dafa gomfale waaye nag tollagul fenn fa boo par rapport ak bi nga xam ne ni dafa dem bay génn ci biti di ŋàcce nit ki ñu gis ne nit ki nekkoon ne nit ku taaru nekkoon nit ku am yaram nekkoon ne nit ku am ak cawarte mais bu dee ci wàllu soxna yi dañuy dem ba jàpp ne sax kii ab sëyam dafa am ay jafe-jafe fekk jafe-jafe ba lépp leen rek la muy hémorroïde bi nga xam ne ni moo ne ci moom te man damay wax ne hémorroïde xale la bu doy waar xale la bu yéeme xale la boo xam ne ni bu songee mag te mag ma sàggan mën naa am ci kawam ndam waaye bu songee xale itam xale boo xam ne ay kilifam dañoo sàggan mën na ko indi ay jafe-jafe hémorroïde dana ko opéré waa wala déet loolu incha allah rabbi day ñuy topp seen benn émission mën na ma waaw kon loolu leer na hémorroïde danañ ko opéré wala ñu ko opéré am nañu ko opéré waaye opéré gi gënut déedéet buñ ko opéré su fekkee ne booba sa deret mi ngi circulé normal mën nga saa doxee ñàkk deret te ñàkk deret ji boo amul deret joo ràmpale mën nga saa doxee wala yegsi bi laa faatu boo ko daggee itam boo amul chance dëgg day jébbiwaat ndax day mel ne garab saa yi ñu ko daggee day jébbiwaat kon la gën mooy su dee ci wàllum ñu yëngu ci garab yi wolof te am ñu ko wax garabu nit ku ñuul la gën mooy ngay naan garab yoo xam ne ni da koy raxas ci biir muy seey nga koy tur ndox ak di ko dem cabinet ba mu jeex su dee dagg gënut la tax gënut mooy day jebbi wala comme ni ma la ko waxee mu nekkee jamonoy tàngaay mën naa fekk sa deret ji macha allah na war a circuler deret ji di circuler normal waaye bu ñu daggee jamono booba rek mën ngaa tuur deret loo xam ne boo amul ko la ràmpal deret da nga fay joxe faatu kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax hémorroïde daal man bu ma doon conseil képp koo xam ne maa ngi lay conseil dama lay wax na la na nga dem naan ay garab yoo xam ne nii da koy faj nga koy tuur ndox ak dem cabinet ba keroog muy set nga ngecc bu fekkee dafa génn am ab picc dañ lay joxaale benn produit boo xam ne moom nga ci diw nga xam ne da koy ngacc da koy raxas ci biir gi ba pare nga jël benn pommade boo xam ne da nga ko cee diw googu dana la dimbali insha allahu rabbi ba yàlla sa baram subhanahu wa taala dogal tawat soo sax gaaw a wér insha allahu rabbi kon loolu daf ñu bàyyi xel bu baax a baax hémorroïde dal xalakuli xal li mu yàqal nit ki bëri na léegi nag dana dem ba jigéen ñi nga xam ne ni mi ngi nekk borom këram plaisir ba mu war a am du ko am parce que da koy indee yeneen léeg-léeg ndeysaan comme niñ koy faral di waxee sama naataango Moustapha Bassir maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare di faral di wax naan góor ñi dañuy daw jàng waaye léeg-léeg itam jigéen ñi daw jàng ndax lan hémorroïde ba nga xam ne nii moom lañ yor te war koo faj te duñ ko faj am na ñoo xam ne ni xam nañ mais am na ñoo xam ne nii xamuñ kon xalaku laal mëndu ñàkk ngeen topp cabine médicale Khelcom Xéewal di si gindeeku insha allahu rabbi ndax nit ki feebar man damay wax ne nit ku ci ne da ngaa war a nekk sa médecin bopp njëkk ngay am médecin maanaam bala nga am benn médecin rek nekkal sa médecin bopp insha allah soo nekkee sa médecin bopp lépp loo xam ne dal na la da nga xam ban yoon ngay mën a jaar ba loola yàlla saa baram subhanahu wa taala saafara ko waaye daal nañ bàyyi lii du dara dina la wér nit ki moom saa yoo yëgee dara sa yaram rek jugal nga profité jéem ko lijjanti insha allah rabbi moo gën nga koy sàgganee kon xam naa ne santaale lu baax gërëm nañ ci topp gi ak bàyyi xel gi ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp ñi nga xam ne nii sax duñ commentaire waaye ñoom lañ njëkk seen téléphone di la woo di la félicité ci liggéey bi ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm di ñaan yàlla sa borom subhanahu wa taala gën a yàggal taxawaay bi yàlla taxaw na yàlla musal ci noonu ak pexe noonu yàlla musal ci lépp lu bon ci doole Serigne Saliou yàlla mi nga xam ne nii ku musal mu mucc yàlla musal ci barke Serigne Saliou yàlla sa borom subhanahu wa taala de mi ngi wax ci benn aaya ne inni ibadi lays lakka lay sultaana mubin mu ni am na dëgg-dëgg jaamam ñoo xam ne nii moom moo leen tànnal boppam saytaane mënu si ñoom dara yàlla ñu bokk ci dëgg-dëgg ñooñu yàlla mën na ko yàlla def suñ jëwriñ ja suñ kilifa ga sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou nga xam ne moom saa yoo ko si yaar jee lam lay wan waxtu wu ne mooy jëwriñ la moom rek ci toolu sëriñ Saliou bi jëwriñ ci toolu Sëriñ Tuubaa bi kooku itam ñu ngi ko ñaan ak yàgg ak wér bu baax la ko woyof ku bëgg lu baax waaye nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul yàgg ak wér waaye maa ngi ko ñaanal rek mboolem koo xam ne ni kilifa diine nga wala ngay kilifa ada 77 861 53 25 wala nga jaar ci numéro boobu ci bàyyi ko ba léegi incha allah rabbi boo si jaaree rek nga bëgg faju wala nga bëgg ko la seetal incha allah rabbi dañ ci amal jàppandal ba leen fàtte yéen suñu mbokk sëriñ si nga xam ne da ngay yëngu ci wàllum ñaan ta yàlla nattawu leen ngeen am xam-xamu garab
su ngeen jokk ñu ba léegi mën leen defaral ay garab yoo xam ne yu mucc ayib incha allah bi da ngeen ci mën di jëflante seen i client ndax léeg-léeg nga toll si ñaan foo xam ne nii sa client bi day bëgg na tool bu mu am ci yow lay ñëw te léeg-léeg nag ndeysaan bu fekkee ak bëgg dafa ne ci yow mën nga ko jox garab yoo xam ne nii fekk amoo xam-xamu garab mën na ko aleel loraange te loraange la ci yow mi ko joxe kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou santaat mboolem ñi nga xam ne ñooñu jàppale ci liggéey bi ci biir ak bitim réew suñu poy wante yi fàttewuñ leen maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàcc waay jërë ngeen jëf wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey